jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Mouhamed Diouf moo daal di faat soxnaam ci kanamu nag yaayam la ko fàttee ña dëkkee ca nag Juwaar foofee ca commune bu Ndiouroup région bu Fatick ña nga ca naqarakiti si ginnaaw mbir mu doy waar mi nga xam ni dund nañu ko ci dimanche bi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai. Marie Louise nag ñu ni ñeent fukki at ak ñetti la am ñeenti tout tànk moom jëkkëram ji di Mouhamed Diouf nekkoon militaire am ñeent fukki at ak juróom benn moo ko daal di faat. mbir mi nag doy waar loolu bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoo ko daal di fekkee ñu ni nag lépp ma nga tàmbalee kon ci samedi ci guddi jàpp dimanche ginnaaw ay xuloo ya amoon ci seen diggante ñoom ñaar. moom Marie Louise ñu ni kon ma ngay liggéey ci hôpital Dalal Xel ba nekk foofee ca Fatick. jëkkëram kon ancien militaire la woon moom Mouhamed Diouf ginnaaw bi mu wàccee nag moom la daal di jël bal fetal daal di koy tiire kii di nag soxnaam si nga xam ni dafa añ ba pare toog ci taatu garab ga ànd ak waajuram bu jigéen. la ko waral nag xamuñu ko benn yoon waaye bu mu ko tiire ca la daal di faatu ca saasa. nag ña dëkk ca gox ba nag dañoo daw si doon ko dóor rek ba mu sonn ginnaaw gi lañ ko rawale yóbbu ko ca bërëb bu fajukaay ba. suñu naataango yi di waa Libération di ñu xamal ni Mouhamed Diouf jamono ji kon mi ngi ci loxo yoon waaye ñu ngi koy faj ci ginnaaw gaañu yu metti yi nga xam ni am na te ñu teg ko. Waly Diouf Bodian moom tamit ma ngay wax rek boobook léegi ginnaaw gi bi mu waxee Ismaïla Madior Fall ak Antoine Félix Diome moom responsable bu parti Pastef. Waly Diouf Bodian mi ngi rek daal di wax kon jëm ci wàllu règlement de compte yi nga xam ne am nañu ko ginnaaw kon bi mu doon jënek taskatu xibaar yi àdduna ci reddition des comptes daal di àddu itam rek jëm ci nguur gi fi woon rawatina ki fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénkoon wàllu yoon Ismaïla Madior Fall ak ki fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénkoon kaaraange bi réew mi di Antoine Félix Diome ndax jàpp na ne tey jii lépp lu fi am rek te Macky Sall jiite woon ko te ñu àndoon ak moom ñoo meela seen loxo génnu ci. moom mi nekk nag jamono ji njiitu port autonome bu Ndakaaru Ismaïla Madior Fall dellusiwaat na addu jëm nag ci yorin bi jëm ci wàllu justice ak ci marché yi nga xam ni amoon na ci wàllu bracelet électronique yi. mu jàpp ni kon Ismaïla Madior Fall laale na ci ak Antoine Félix Diome ndax ñoomee ñëpp kon lu jig njaag ci mbir yi rek ña nga ca biir. borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi. sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi. borom njurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat. yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf.